asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum àdduna bi ñu ngi leen di ziar bu baax di leen béggee bu baax a baax di rafetlu ànd ak yéen kontaan nañ si laay gi gis nañ laay gi bu baax a baax mais continué leen di laay vidéo yi boo leen di seetaan vidéo bi di leen laal baaraam bi def nii du leen ñëwee dara sama gars yi ñu ngi leen di ziare waat bu baax a baax comme d'habitude bu fekkee ne gan nga yaa ngi ñuy doog a dab si chaîne bi ñu ngi lay wax nga abonné te activé cloche notification bi ndax lépp luñ dugal nga bokk si ñu koy njëkk jot ndax seen bi seen njëriñ kese moo ko tax a jóg man dama rus sax tey moom dama rus carrément déception la am comme ni ma ko waxee woon démb rek quoi Mollah gars yi xool leen publication bi mais Sénégal moom nii rek lañ bëgg di dundee quoi nii lañ bëgg continuer di dundee ba faaw amul sensé da ngay sosal ni tey suba nga ñëw taxaw di jéggalu te la nga doon wax yow xam nga ne wër na ne la nga doon wax tegoo nga fenn amoo si benn preuve xam nga ne li ngay wax nii du dëgg quoi nga xam loolu nga wax ko ba noppi après suba nga ñëw taxaw ne da ngay jéggalu quoi. parce que ki la joxoon information yi mu la jox baaxul wala information yi da see juum wala yow yaa juum si ni nga ko waxee extra loolu yomb na trop benn nga bëgg bës pour nit ñi xam la wala nga bëgg tuumaal góor goo xamante ni suñu borom da koo seetal quoi loolu lan moo ko jar est-ce que alal jar na ko tamit Mollah comme ni ma ko waxee démb rek maanaam yow da ngaa bett Sénégalais si bu baax da nga leen a bett. même yow bu fekkoon ne loolu nekk na lu wér sax yaakaar naa ne keneen dina ko wax ku dul yow quoi keneen dina wax loolu ku dul yow parce que bu fekkee ne yow da nga fay toog di wax Ousmane Sonko di ko taggal ay maamam bis ñëw rek saa way nga yulleeku ne Ousmane Sonko xam nga fàtte yu ma am dem na audio yu ma am bay waat yoo xamante ni saa yu ku la dégg danaan kii kat lu mu wax dëgg la parce que li mu wax ni ñi mu ko wax ba pare di waat ni te du dëgg ñu gëm la quoi bu fekkee ne nooy bopp yi la wala borom nopp yi nga xamante ne ay benn kubéer la yor lu xas ba ñëw rek day dugg te dootul génnaat dañ koy gëm automatiquement mais malheureusement nag am na sénégalais yoo xam ne ñoom meluñu noonu quoi mais Mollah deel bàyyi xel ëllëg booy waxatee li ngay wax dee ko teg fu wóor dee ko teg fu leer information yi ngay joxe nga vérifier ko ba mu leer nañ parce que comme li nga def démb nii scandale la de taaloon ko dara jaru ko parce que actuellement nii réew mi dafa toll foo xamante ni am na ñoo xamante ni nuñ mel si Ousmane Sonko wallaahi laasim sax mën naa dafa jéggi dayo moo tax leen luñ si dégg lu ne rek wallaahi mën nañ see def loo xamante ni sax ëllëg nga si biir dinañ ko réccu mais sama gars yi dara dàqul li nga xamante ni mooy publication ki nga xamante ni mooy Mollah moo la gën man bi ma ko gisee sax man damaa tiit man dama ne lii du dëgg est ce que Mollah gi moo gën mais est ce que kii piraatuñ comptam bi quoi mais après bi mu xoolaat mais lii daal yaa naa ne Mollah la quoi mais dara dàqul li nga xamante ni mooy commentaire yi sama gars yi commentaire yi Mollah sama gars yi xam nga nan la ñuy def léegi dañuy dem ñu commentéeral leen commentaire yi maanaam ñu wax leen commentaire yi lan la si gars yi wax Mollah acca premier commentaire bi photo yi da àndaale woon ak xaalis wala def laaj su xaalis bi desee nga seetlu ñu si ñu dog la baal Sonko na suye prono sax moom la ñu bëgg les combats continuent koy xeexal Canada pour ñun de vraiment tu as perdu tous les crédibilités mënatuñ laa gëm merci et bonne semaine non lii du dëgg xanaa yow jaroo sax yàq taayam sinon nous les Sénégalais luñ ñu def ñu jël de ñooy jël ku léppam ñëwul teg ko fu kawe jox ko ngandi doole yooyu ak di ko may nopp ba si toog 2 heures de temps di siifur ay live am résultat nit day juum il est beaucoup fait pour ces combats yàlla rek moo dul juum merci nit dafay reconnaître erreur am yéen xanaa doo leen ay jullit si ay jullit lañ jaru ko ndax gars yi du ñu maye deuxième sens waaye di nga mbaam sax moo la gën ngay yàq deru nit ba di si waat te amoo ay preuve c'est parce que sénégalais yi gëmuñu li nga wax moo tax nga taxaw fii di jéggalu léegi imaginer c'est à l'inverse est-ce que
di nga génn di baalu. danga rëbbu dëmm ba jeexal dëmm nga rëbbu sa bopp loolu moo tax nga sànko lu si des nag yéen a koy motli sama gars yi. kon pour yow ñun dañ laa gëm ni ku baax say audio téye ko façon comédien lañ la jàppee rek peut-être xamoo ko woon laisse tomber. oh gaynde daanu nga waroo woon wax si lu amul certitude. bu leen fàtte terre bi moomu ñu ko prochain arrêt. voilà sama gars yi publication bi moo nekk nii Mollah Morgun officiel moo ko dugal mu ngi bind nag celui qui m'a donné la photo de Ousmane Sonko m'a menti avec tous les soirs qu'il m'a expliqué dernière je me suis trompé de bonne foi et se demande solennellement à monsieur Ousmane Sonko de m'excuser pour ce mu ngi noonu moom daal nee na mu ngi demandé ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko mu baal ko parce que ki nga xamante ni mooy ku ko jox photo yi doo ko fenn waxut ko nag li nga xamante ni mooy dëgg lim si tegaan nag mooy sympa les injustices sympa les fous sympa le mensonge mu ngi noonu kon sama gars yi mu ngi noonu sama gars yi yaakaar naa ne commentaires yi sax mënuñ ko lire parce que plus de 200 commentaires buñ ko bi nar a lire mooy loolu mais en tout cas li mu si jàngatee rek mooy que ne nit ku nekk dafa am ay nit yu nekk si yow te ay nit yi nekk si yow noonu day am ñoo xamante ni dañuy bëgg jàmm am yoo xam ne nii fuñ toll fu ne dañuy bëgg di yee fin na quoi te fin na maanaam suñu borom rëbb na ki nga xamante ni day yee fin na 10 000 problèmes doon wax avant de parler il faut réfléchir mais ñu ne avant ñuy wax il faut ñu xalaat bu baax a baax li ñuy wax parce que waxkat bal la ndax bu xasee ba génn mënatoo koo jàpp te fu mu jëm fu ne rek bu fa dalee rek mën naa jur musiba. te yaakaar naa ne comme saari wax yi nga xamante ni moom la fi Mollah waxoon fan yii nii yaakaar naa ne nekkoon na wax boo xamante ni wax bu doy waar lool la wax bu yéeme la sama gars yi il faut ñuy ànd ak suñu xel il faut ñuy wax ak suñu xel parce que ñun ñuy wax ñëpp nañ jàpp ne ñu ñuy déglu ñun ñoo gën a niil ñoo leen gën a niil téeméeri yoon ñu ñuy waxat ñoo ñu ëpp xel ëpp ñu gis-gis ëpp ñu lépp. ñun ñoo nekk ñi nga xamante ni ñoo ñu gën a nilaar ñoo ñu gën a xamul dara ñoo ñu gën a néew dégg-dégg il faut ñun ñuy wax ñuy bàyyi loolu xel quoi sama gars yi vidéo bi tey foofu lay yem ñu ngi leen di jox dig daje si beneen vidéo incha allah jaa ngeen jëf.